Hello everyone, welcome back to my YouTube channel English Class TV to learn English with Mr. Ba. daleen ak jàmm beneen yoon ci seen YouTube bi di English Class TV ngir jàng anglais jare ko ci wolof fànn ci ak Mr. Ba léegi dañuy continuer ak yéen ci leçon yi comme fi ñu yemoon démb wala ñu am lu ñu leeral ci leçon bi nga xam ne weesu woon na démb te di la fàttalil bu baax bu fekkente ni jàngoo goo ko woon wala liire goo ko wala leçon boobu gisagoo ko mën nga cliquer ci lien bii nii nga mën ko seetaan ndax dina la dimbale lool pour nga mën a comprendre lan la ñuy leeral fii foofu li ñu fa waxoon wala fi ñu commencé woon wala fi ñu tàmbale woon ak yow muy ci wàllu English grammar bi nga xam ne dafay bëri ay laaj yoo xam ne yu bari dañ ko jëmale si ñun ci leeral nan la ñuy def ba mën a comprendre temps yi foofu noonu leeral nañ fa lu bari waaye lan moo waral bi balaa ñuy dem ci beneen step bi beneen jéegu bi beneen leçon bi nga xam ne mooy continuer fa ñu yemoon ci bi weesu woon mooy jàngat bi ñu war a def ci boobu loolu mooy nekk leçon bi te si nga xamee code yi yu bari yoo xam ne dina la dimbale nga comprendre li weesu wala nga bàyyi xel bu baax tamit wala mën laa def nga mën a gën a comprendre li nga xamante ni la ñuy jublu ci at muy ci English grammar bi li ci gën a am jafe-jafe si wàllu nu ñuy jàngee wala lu ñuy gën a indil jafe-jafe pour ñu comprendre ko mooy ci anam bi nga xam ne yenn saa yi moom la ñuy tàmbalee wala moom la ñuy jóge ko muy bu ñuy jàng French muy français ndax dañoo bokk ay lettre dañoo bokk daanaka ay baat waaye jubluwaay ñoo bokkul tamit li ngay jàng fii ci grammar bi daanaka moom ngay jàng fële ci grammar ba ndax même lettre ngay jëfandikoo waaye nag lii wuute bi mooy règlement yi ñoo bokkul bu ñu xoolee ci temps yi ci wàllu tenses yi nga xam ne lañu doon leeral foofu noonu ci comme ni mu la ko expliqué woon rawatina si jeexantalu vidéo boobu am lu ma doon junji ci ñaari type yi nga xam ne moo mujj gannaaw ba ñu weesoo bi jiitu woon mooy lan 12 tenses yi wala fukki yi ak ñaari yi nga xam ne lañu am boo ko boolee yépp mën nga ko jàng ci benn minute bu fekk comprendre nga bu baax li ñu bëgg leeral wala après boo ko dégloo boo ko comprendre di nga ko mën a xam fukk ak ñaar yooyu dañ koy séddale ci ñeent maanaam mu nekk ñetti type yoo xamante ni bu nekk ñeent lay nekk ñeent yooyu bu nekk am baat boo xam ne mooy nekk leader bi moom la ñuy tuddee temps yépp ci li ñu xam maanaam dañu naan present muy lu teew past mooy li weesu future mooy lu ñëwagut yooyu ñooy ñetti leader yi present nag dafa am ñeenti temps past am ñeenti temps future am ñeenti temps loolu mooy fukki yi ak ñaar muy ñeent yaakaar naa loolu leer na léegi nag ñaari jàngat rek moo ci am jafe-jafe mooy nan la ñuy def ba jàngat type bu njëkk bi muy ñeent yu njëkk yi ba maîtriser ko ba pare tamit nan la ñuy def ba jàngat type bu nekk temps bi ci jiitu ba maîtriser ko loolu mooy jafe-jafe waaye yeneen ñett yi nga xam ne mooy des ci temps bu nekk yooyu amul benn jafe-jafe ndax boo comprendre auxiliaire yi rek di nga ko mën a defal sa bopp facilement ci nan bu ñu xoolee ne ñeent yu njëkk yi muy present yi dañuy am present simple present continuous present perfect continuous jàngat bi ci fii rek lay méttee ci fii rek lay jafee ci fii rek lay yàggee wala règlement yi ñuy soxla ci fii lañ koy jàngee bu ñu ko weesoo ñu dem ci beneen ñeent bi nga xam ne moo mujj muy past ci past simple past continuous past perfect niki noonu past perfect continuous jàngat bi foofu du yàgg ndax dina fekk ñu mokkal wala ñu xam wala ñu maîtriser bi nga xam ne weesu woon na muy yi ñu njëkkoon a def ci present yi beneen bi ci topp muy future ñu am future simple future continuous future perfect continuous moom itam jàngat bi du yàgg ndax dina fekk ñu maîtriser ñeent yi nga xam ne moo jiitu woon mu nekkoon present maîtriser ñeent yi nga xam ne moo ci toppaan mu nekkoon past yi loolu mooy tax moom yi nga xam ne mooy ñeent yu mujj di future du jafe lool waaye nan la ñuy def nag ba schéma boobu wala ba ligne boobu wala ba yoon boobu ñu maîtriser ko duñu si am problème ñaari mbir la ñuy jàngat yoo xamante ni bu ñu ko maîtriser rek dañuy am temps yi automatiquement yooyu mooy yan ak yan mooy boo leen fàttalikoo dañu koy répété di ko wax lu bari mooy personal pronouns yi ñuy soxla bari na ak ay type waaye bi ñu si soxal mooy yi nga xam ne ñoo di nekk acteurs yi ak ñaari auxiliaires yi nga xamante ne ñoom la ñu war a mën a conjuguer ak yeneen temps yi bu ñuy soxla auxiliaires yi ñu lire personal pronouns yooyu comme mooy I
we, you, they, he, she, it. baat yi ngay xam yan lañu war a ànd ak ci forme si ñaari auxiliaires yi boo ko xamee rek jeex na temps yi da ngay dikk rek comprendre lépp benn yoon parce que ci auxiliaire bi da ngay yóbbu si present wala si past wala si future waaye nag bul fàtte ne loolu mooy type bi nga xam ne laa la waxoon ne bu ñuy jàngat type yi njëkk yi muy ñeent yi muy present yi mooy xaw a am complication beneen jàngat bi xaw a amaat complication mooy bu ñuy jàngat type yi nga xam ne ñooy ñett yi jiitu maanaam ci temps bu nekk present ba wala past simple ba wala future simple ba si ñeenti temps yu nekk laa bëgg wax ci nan xam naa léegi subject yi mooy I, we, you, they, he, she, it naa xam ñum juróom-ñaar yooyu nan leen di conjuguer ak to be comme li ñu waxoon ni moom la ñuy njëkk a jot bu ñu dugg ci auxiliaire yi wala nan leen di conjuguer ak to have comme mi ñu waxoon ne moom la ñu mujj jot bu ñu génnee ci auxiliaire yi naa xam I lan lay jël ci to be ci present simple naa xam we lan lay jël ci to be ci present simple naa xam you tamit lan lay jël ci to be ci present simple naa xam they ak he ak she ak it bu nekk lan lay jël ak to be ci present simple bu mu ci paree naa xam I lan lay jël ak to have ci present simple naa xam tamit we ak you ak they ak he ak she ak it bu nekk lan lay jël ci have maanaam ci present simple bu ma xamee yooyu ba pare naa leen xam ñoom ñaar ñooñu ci seen future yi lan la I di jël wala lan la we di jël wala lan la you di jël wala lan la they di jël wala lan la he di jël niki noonu lan la she di jël ba ci lan la it di jël yooyu nag dama la koy wax ni pour junjule ko pour nga bàyyi ci xel bu baax a baax lu bari nag di nga ko mën a comprendre bu fekkente ne seetaan nga leçon bu ñu defoon démb wala déet dinañ ci indi yeneen leeral ci leçon yi nga xamante ni ñoo jublu si waaye ci leeral fii ci li ñu ko continuer wala ci li ñu commencé def nii bu dee I ak we ak you ak they ak he ak she ak it ñoom la ñu njëkk xam ndax ñoom ñooy acteurs yi ba pare to be ak to have moom la ñuy xamaat ndax ñoom ñooy yi ñuy jëfandikoo pour yeneen phrase yi kon loolu bu ñu leen maîtriser noonu côté boobu jeex na amuñ duñ ci amaat beneen problème léegi nag beneen mbir bi nga xam ne la ñu war a leeralaat andi ci yenn développement ci biir mooy trois yooyu moo waxoon ne des fois mooy indi complication pour nga xam ko muy present simple ak past simple ak future simple lan moo tax ndax duñu soxla auxiliaire yi loolu nu mu nekkee waaw duñu soxla auxiliaire yi ndax to be ci present simple du nekk auxiliaire yi mooy luy dimbale te comme moom dafay nekk verbe d'action moom mooy nekk acteur bi kenn du ko dimbali foofu moom du fa dimbale kenn kon nekkul fa auxiliaire yi bu ma ne man la Mr Ba dama naan I am Mr Ba am googu nekkul auxiliaire yi foofu de nekkul ne dafa dimbale Mr Ba wala dafa dimbale I déedéet liggéeyam la moom dafa war a ñëw ci barab boobu muy I am Mr Ba man la Mr Ba ba léegi tamit bu ma ne bu ma bëgg a wax ne man sénégalais la ma ne I am sénégalais man ab sénégalais la am googu ñëwul dimbale sénégalais comme auxiliaire yi nekkul ne dafa ñëw dimbale I comme auxiliaire déedéet moom mooy nekk verbe d'action bi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo foofu ndax bu dul moom boo fa indee beneen moo tamit am du ko mën a dimbale moo boobu tamit wala baat boobu wala verbe boobu tamit du mën a dimbale am kon benn ci ñoom du nekk auxiliaire yi comprendre nga ni mu amee ak to be noonu lay amee ak to have bu ma bëgg a wax ne am naa ab téléphone dama naan I have a phone wala am naa xarit ma ne I have a friend I have a phone wala I have a friend have gi nekkul fa auxiliaire buy dimbale phone wala friend nekkul fa auxiliaire buy dimbale I déedéet dafa nekk verbe d'action ndax moom moo tax a jóg wax ji beneen moo du ko dimbale foofu pour mu nekk auxiliaire yi wala moom du dimbale beneen moo boobu tamit di nekk verbe d'action moom muy nekk auxiliaire yi déedéet léegi nag loolu nan lay demee ak nu ñuy def ba mën a dindi complication boobu mooy dañuy xam ne ñaar yi ñooy nekk auxiliaire yi ci ñetti temps yu nekk ci équipe bi nga xam ne maanaam équipe bu nekk ñetti temps yi ci mujj boo weesoo bi jiitu ñoom ñoo di nekk auxiliaire yoo xam ne boo comprendre li leen di conjuguer ci present ak ci past ak ci future rek xam nga temps yooyu ba pare maanaam ni ma waxee ne I am Mr Ba kooku present simple la to be nekkul fa auxiliary verbe d'action la ni ma waxee ne I have a friend loolu present simple la to have nekkul fa auxiliary verbe d'action la
léegi loolu mooy ci present. Bu fekkee ne ci past dama bëgg a wax ne man la woon Mr. Ba, dama naan I was Mr. Ba. ba léegi bu fekkonte ne ci past la ma war a conjuguer to have, dama naan I had a friend, maanaam amoon naa ab xarit. bu fekkee ne ci future laa bëgg a def, ma bëgg a wax ne dina nekk Mr. Ba, ma ne I will be Mr. Ba. niki noonu bu ma bëgg a wax ci future ne dina am ab xarit, dama naan I will have a friend. kon ci present ba I have, ci past ba I had, ci future ba I will have, wala nga ne ci present ba I am, ci past ba I was, ci future ba I will be. yooyu nekkuñu fa auxiliary buy dimbale kenn, wala nekkul beneen auxiliary moo ñëw di leen dimbale. foofu ñoom ay verbe d'action lañu. léegi nag complication ba léegi jeexagul ci côté boobu. bépp verbe boo déggaat ci anglais foofu rek ngay xaw a amee problème. mais lan mooy nekk solution bi? mooy xaar ko, bul ko fàtte. leçon bi ñu war a def ni ñuy comprendre irregular verb yi ci anglais ci seeni forme ak regular verb yi. mooy verbe bu nekk ci anglais da nga war a comprendre ñetti temps yi, wala ñetti forme yi, wala ñetti barab yi nii. muy lan? muy ci forme bi muy am ci present, ci forme bi muy am ci past, ak ci forme bi muy am ci past participle. maanaam bu ñu jëloon lu mel ni go, ñu ne go de forme bu njëkkam bi mooy present, maanaam loolu la go. past mooy went, past participle bi mooy gone. gis nga ni ma jàngatee go noonu, bépp verbe boo xamante ni ordinary verb la, wala auxiliary verb la, wala modal verb la, war nga koo jàngatee noonu. trois formes yëpp lan la fay jël bu dee dana nekk baat bi nga xam ne bokk na si yi ko war a jël. maanaam bu dee ay junne baat la, bu dee téeméeri baat la, bu dee fukki baat la, bu dee juróomi verbe la ci anglais tamit, bu ñu la ko joxoon ne la nga conjuguer ko, fexeel ba xam baat bu nekk ci verbe yooyu, ñetti temps yi, ñetti forme yi nan la fay mel. ndax nga mën a koo conjuguer si present simple am, mën koo conjuguer si past am, mën koo conjuguer si future, ndax boobaa doo soxla benn auxiliaire yi bu leen di dimbalee. ñoom ñoo fay nekk verbe d'action. kon bu ñu leen doon di dimbale, dañ leen di bàyyi ci melo ba ñu meloon, seen ki leen di dimbale muy auxiliaire wu indi melowu boppam. waaye bu ñu leen dimbalewul nag, ñoom ñooy soppeeku mën a liggéeyal seen bopp. yaakaar naa di nga comprendre bu baax loolu. maanaam bu ñu jëloon léegi present simple, ñu ne léegi 4 yi la ñuy conjuguer. ñu ne maîtriser nañ verbe to be li mu war a jël ci subjectif bi nga xam ne la ñu am. ok, muy lan? ñu jël go, I go. foofu xam nga déggoo fa to be, déggoo fa I am, déedéet I go rek laa wax. kon go moo liggéeyal boppam, dimbaliwut fa kenn dimbaliwut ko fa, verbe d'action la fa. mais nag si present continuous dañuy dem jëli to be mu nekk bu koy dimbale muy auxiliaire yi. dama naan I am going, mooy maa ngi dem. ci present perfect ba dañu jële to have muy nekk auxiliaire bu koy dimbalee. ma ne I have plus gone, fekk na boobu ma jàngat to go si ñetti forme yi go, went, gone. ma ne I have gone. ma bëgg a demaat ci present perfect continuous, ma ne I have been, fekk boobu jàng naa to be ci present ba, ci past ba, ci past participle ba fekkoon fa been, comme niñ ko jàngale woon wala niñ ko njëwoon démb ci leçon boobu. ma ne I have been going. léegi nag kon ñett yi ci I am going, I have gone, I have been going, ni ñu tëddee phrase yi ci I ak going bi njëkk, wala I ak gone bi ci topp, wala I ak going gi mujj nga xam ne mooy nekk present perfect continuous gi, dara du ci changé lu dul auxiliaire bi ci boppam. soit moo xam muy am bàyyi ko ci to be, wala muy have bàyyi ko ci to have, wala muy have been bàyyi ko ci to have ak to be. bu fekkee maîtriser nga auxiliaire boobu, jeex na. phrase yi noonu lay tëddee ci present ba, ak ci past ba, ak ci future ba. loolu nag junj la boo xamante ni ñu ngi koy war a leeral ci leçon bi fi jublu si. fii la ñu yem ci leçon bi, ngeen àndoon ci ak Mr. Ba ci seen YouTube bi di English Class TV. bul fàtte like vidéo bi bu amee solo ak yow, bul ko fàtte partager bu amee solo ak yow ak keneen. niki noonu bul fàtte abonné bu fekkee bëgg nga jàng anglais jaare ko ci wolof ànd ci ak Mr. Ba. Thank you so much. Bye.